والقلم وما يسطرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambouk ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. auzu billahi samil alim mina shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaqun. mbokk yi ñoo ngi am mbégte bu baax di leen nuyu di ñaan suñu kàddu fekk na ci jàmm di leen nuyu suñ jataay bi ngeen mi naa ndaw ñun ci weeru koor wi di seen jataayu koor di waxtaane ay ngëneel yoo xam ne weeru koor làmboo na ko rawatina jataay yi ñu toll nii yi nga xam ne suñ boroom daf ñu koy fàttali ci weeru koor te weeru koor du ñu ci gën a dimbali jataay yooyu nag du am solo yoo xam ne ku ciy bàyyi xel xaj na teraanga yi nga xam ne suñu borom jëflante na ko yow da nga ko gën a xam bu baax a baax a baax a baax ba tax na suñ jataayub tey nag dañ koy jëmale rek ci maanaam li ñuy wax jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. ñu bari dañuy wax ne jaamu yàlla ak topp yàlla ci la mu digle waaye jaamu ko ci jaam ñi topp yàlla ci la mu digle waaye jaamu ko ci biir jaam ñi mu mel ne jaam ñi seen bopp yàlla daf leen bind ci ñu am ay njariñ yu yaatu waaye am ay lor lool yu bëree bëri nga xam ne jullit bi nga xam ne day concentré wu ci njariñ li nga xam ne jaam ñam na ko saa buñ ko loree rek da koy teel a yëg di yëg ne am na loru te mbokk yi ñaar yooyu rek mooy ànd nit ki dalay jariñ di la lor ngay jariñoo njariñ ya di ca sant yàlla di muñ lor ya di ci sant yàlla bu ko defee espace bi leen yàlla may ci àdduna ngir ngeen bokk fi dund day yomb di yóbbu sa xel ci lu bëree bëri ci ñi nga xam ne dañoo yor ay liggéeykat ñu di leen liggéeyal weeru koor wi maanaam yombalal yi ñu leen di defal ni ki di bàyyi xel ne dafa sonn loolu mbokk yi ci weer yëpp la war ki yàlla jël teg ko ci say loxo mu di la liggéeyal nga di ko fay wala mu di la liggéeyal fayoo ko waaye laa tamit ngeen bokkul même lu nga liggéeyal te nga tiim ko mbokk yi suñ borom bëgg na yërmaane nga dawal ko seen diggante ngir jaamoo ko yàlla loolu nag day tax jaam bi jëmmum di gën a yëg xéewal yi ko suñ borom defal maanaam saa booy bàyyi xel nit ñi di yittewoo seen mbir faaw suñ borom yittewoo sa mbir ndax kat doomu aadama suñ boroom daf ko fonk koo xam ne ba tax mu ne wala xad garam na bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa fadalnaahum ala kasirin bi man xalaqnaa tafdilan yàlla ne bind naa li ma bind ci àdduna muy xeeti xéewal muy ci suuf si muy ci géej gi lépp doomu aadama ko tax doomu aadama moomu nag léeg-léeg suñ boroom jël wërsëgam
ëppalante ko wala muy roote ci yow di wute wërsëg ci yow loolu tegtaliwul ne sab jaam la waaye ñaar ñu yàlla boole wërsëg la yàlla di la jox nga di ko jox nga war a jaamu yàlla ci moom ba li nga koy jox nga ànd ca xol bu sedd waaye tamit fu ñaqam fendee rek nga jox ko payoram noonu la ñuy jaamoo yàlla ci nit ñi te loolu da ngay seetlu ne jamonoy weeru koor gi palaas yi ak liggéeyukaay yi ak oto yi dem beeg dikk bi yërmaande ji day dooleeku ndax daanaka léegi bëccëgu weer koor gi koo xaw a mel ne lu ko tooñ sax bala nga koo jéggalu mu jéggal la ndax mi ngi wut aw yiw ci yow loolu nag daf ñu war a topp bu weer koor gi jàllee itam ñu gëm ne ñun ñoo bokk nekk ci àdduna ñun ñooy jariñante li ma yor moom la ñu ci des bëgg liñ yor moom laa bëgg muy man ci ñoom laay jaar ñooy samay kerkeraan ngir dem suñ kaw suñu borom subhanahu wa taala muy yaatal leen fexe bu àdduna bañ a xat ci ñoom am na ñoo xam nag la tax àdduna xat ci ñoom xatul ci ñoom ngir maanaam suñu borom subhanahu wa taala ak donte lépp yàlla ko dogal waaye day xat ci ñoom ngir dogal yoo xam ne maanaam suñu borom daf koy defe ko ci ñoom waaye tamit ñam war a jariñ du leen ki ko jariñ mu mel ne kon loolu daanaka booy xool dëgg-dëgg du am solo mu mel ni ba tey ci di fexe ba di jaamu yàlla ci nit ñi mooy maanaam gis nga doomu aadama ni nga xam ne noonu lañ koy bokke ci weeru koor gi maanaam bu dog jotee ñu di ko maaseendoo nga xam ne buñ ne dog jot nag ki am heure boobu lay dog ki ñàkk heure boobu lay dog ki wér heure boobu lay dog ki wérut heure boobu lay nga xam ne benn heure la noonu lañ war a fexee ba connecté suñuy xol ak suñuy ruuba adduna ni nga xam ne ni lay amee ak dal ci weeru koor nga xam ne jàmm képp moo am jàmm rek nga xam ne weer wépp weeru jàmm lay doon te loolu te jàmm jooju li ko sabab mooy ci nit ñi seen biir la bu koor gi jàllee jàmm jooju continuer lañ ambalante woon ci weeru koor ñu woy di ko ambalante lañ seqoon ci weeru koor ñu woy di ko seq kon suñu borom dana defal tawfeex yi weer bi lu mu gën a gudd ak lu mu gàtt du tee saa buñ génnee weer yi ba baa ñuy am fukki weer ak benn ci des yëpp sunum réew day neex jàmm day am ndax ku ne xam na ne kat weeru koor moom jenn yitte la jaamu yàlla la bu ñun ñëpp amee jenn yitte muy jaamu yàlla di jëf li ñu yàlla digal waaye tamit di jaamu yàlla ci suñu biir ku ne di jaamu yàlla ci moroomam la nga tële koko man di la ko defal lam tële yow mi ko mën nga di ko defal maanaam li nga xam ci lu bon ci moom nga nëbbal ko lim xam ci yow lu bon mu nëbbal la ko li nga xam ci yow lu baax nga di ko wax lim xam ci yow lu baax mu di ko wax kon defe naa ne bu ñu ko defee ba weeru koor gi jàll dana doon loo xam ne ñun ñëpp danañ maasandoo di ko dund te buñ xasee dund googu rek mu jàppandi ci ñun gën a neex ci ñun gën a yombal suñu dunduk àdduna te dunduk àdduna gi saa bu jàppandee rek jaamu yàlla day yomb jëf lu baax day yomb def lu baax yooyu yëpp day yomb waaye dunduk àdduna fi li feek ku ne jàppoo ne yàlla daf laa jaamuloo ci sa morom yàlla daf laa dénk ak jaamu ci sa morom rek dundaa dëgg du mën a jàppandi loolu nag gëm-gëm lay doon waaye la cay jiitu mooy bu nu xeebante bu nu soxarante yéenente jàmm ku ne fa nga bëgg a jëm mbumba nga natt sa bopp mu jot la sëkk nga yéene ko ñëpp loo natt mu cëkk la nga ne lii kat kenn mérité wu ko bu ñu ko defee rek suñ dunduk àdduna dana gën a neex kon wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wal qalami wa ma mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu
l'islam bi dëkkoon ca Daaru Salaam Bambouk ca région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneeni leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. بنعمة ربك بمجنون